salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu tutoriel dañoo bëgg ñëw ci lu am solo ñu tuddee que le hash. Voilà, hash mooy lan? Par exemple benn algorithme la boo xam ne da ngay dajale ay valeur. Par exemple lii nii ku ko gis xam nga def fii nga xool pour yéen lii nii boo ko defee personne naturelle du xam lu muy signifier, mais bu dee machine boo ko envoyé dina wax ni lii lan la, nom prénom wala date de naissance la. Ok, léegi pour ñu créer que c'est simple, dañuy def benn fonction. Comme fii ni ngeen gisee ma def self maanaam ci classe bi la bokk. Voilà, kon mënoo ko def ci fii, kon ci suuf kii bi rek nga ko mën a def ci classe bi, ci biir classe bi la war a nekk. ñu def loolu ñu tuddee ko hash block par exemple. Voilà, léegi bii nii bon mën nañ ko jox argument self parce que méthode boo créé rek bu bokk ci classe bi da nga koy jox argument self. Ok, léegi pour ñu daal koy haché am na algorithme boo xam ne implémenté nañ ko ba pare. moom mooy lan? Voilà, léegi dama koy importer ci kaw import hashlib moo nekk nii benn librairie la en Python. léegi dama koy nommer haché laa koy nommer quoi. Voilà, léegi import naa foofu pare ñu def fii suñu clé égal ñu def hasher am sax point. Voilà, xoolal méthode yi ma indil yu bëri mais man bi laa soxla 256. ok, c'est bon, ñu après ko nii c'est bon. léegi ñu def beneen séquence. Voilà, fii tam ñu jàng beneen concept bu am solo ci Python moom mooy compréhension des listes. Voilà, par exemple au lieu ñu doon bind instruction yu bëri def if dañuy def benn expression bu gàtt. Ok, léegi ci code bi ngeen di gën a comprendre. Par exemple damay def str maanaam données yi may récupérer fii dama koy convertir en texte. Voilà, def x. Par exemple pour l'instant danaan la x non défini. Voilà, léegi ñu xool ba xam ñu def for x in. Voilà, léegi fii nii lañuy gën a comprendre. léegi premièrement dañuy récupérer index bi self point index. léegi récupérer nañ index bi buñ paree ñu def self point timestamp ñu récupérer timestamp bi buñ paree ñu def self point data maanaam li kaw yëpp dañ koy récupérer fii nii ñu récupérer data bi. ñu def self point previous hash. ok, léegi récupérer nañ tamit previous hash bi. Voilà, léegi bu ñu récupérer li pare dañuy mise à jour suñu clé. Voilà, pour mise à jour am na benn fonction en Python boo xam dafa ñëw ak librairie bii nii ñu tuddee ko update moo nekk ni self point update. Voilà, comme ni ngeen gisee léegi lan lañ bëgg a mise à jour kii bi par exemple voilà suñu clé bi ñu def point join. Voilà, join par exemple day jël liste wala yeneen données def ko en str maanaam texte. léegi lan lañ koy jox séquence bi lañ koy jox ni. Voilà, liñ créé fii nii buñ paree ci loolu pour ñu mën ko hacher dañ koy encoder. Voilà, comme encodage ñu encoder ko encode. léegi encodage am na yu bëri ñu jël UTF-8 par exemple UTF-8 caractère latin lay nekk. Voilà, léegi buñ paree ci lii ñu daat koy retourner comme defoon nañ fonction ak type de retour ñu def sha point hex digest je pense comme ça. ok, comme ni ngeen gisee léegi créé nañ suñu algorithme de hachage moo nekk nii. fii dañ ko déclarer daal koy initialiser jox ko valeur bi def benn séquence pour mu retourner ñu texte ñu naan que liste compréhension de liste wala liste comprehension. ok, mbokk yi doon seen Xarala Academy ma yaakaar ni jëriñ ngeen vidéo bu baax. ci vidéo bi di ñëw dinañ créer suñu premier bloc ba beneen yoon ci beneen tutoriel.